xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD am na akub jàppante bu rëy bu daal di am ci biir coalition Diomaye Président ci diggante kii di Mimi Touré mi nga xam ne moom mooy coordinatrice ci parti boobee moom ak ñeneen ñi nga xam ne ay leader lañ te ñu daal di bokk ci biir coalition boobee. coo loolee lu ko daal di waral moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa daal di may ay billets Makka jëmale ko ci coalition biñ dippee Diomaye président c'est li ni mel nag kii di Mimi Touré mi nga xam ne moom mooy coordinatrice bi di jiitalu coalition boobee dafa daal di jël billets yi daal di koy séddale leader yi nga xam ne ñoom ñoo daal di bokk ci coalition boobee. waaye nag Mimi Touré ginnaaw ba mu amalee jëf joojee ba noppi kii di Serigne Modou Gueye dafa génn daal di ciy dénk ay kàddu sénégalais yi kii di Serigne Modou Gueye ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Mimi Touré si lu jëm ci billets Makka yooyu nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko daal di jébbal waa coalition Diomaye président ne nu mu ko séddalee jaareelu ko ci dëgg jaarelewu ko ci yoon ndax ne kookee dafa daal di tànn ñu ko neex ne dafa tànn sax ñoo xam ne ñoom ñoo mujjee ñëw ci coalition boobee daal di leen di jébbal billets Makka yi te ne kii di Mimi Touré sax on dirait que dafa daal di am ak agenda boppam ne kii di Mimi Touré ñi nga xam ne ñoom ñoo mujjee ñëw la daal di jël bee yooyee daal di leen koy jébbal te ne ñu bëri ci ñooñee opposition bi lañ daan jàppale ci élection législative anticipée ñu daan amal ci réewu Sénégal donc ne kookee di Mimi Touré est-ce que amul akub agenda politique bu muy nëbb ci suuf di ko daal di amal ci ginnaaw ndodd son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te kookee yëgu ci dara nee nag du guleet la kookee di Mimi Touré daal di amal li ni mel ndax ne ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye invité leaderu waa coalition boobee di Diomaye président ngir ñu ñëw daal di teewee ci palais présidentiel bi ngir ñu daal di tertu gayndewu équipe nationale yi ne kii di Mimi Touré dafa tànnaat ñoo xam ne ay jege ñaaleem lañ daal di leen di yóbbu ci accueil boobee donc ne foofee tamit Mimi Touré amalu ci benn transparence xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.